mais tey moment bi fi làmb toll noo jàngate làmb ni mu toll nii. waaw xam li ci gaa yu bëri yaakaaroon nag waaw daanaka mën nañ ne amatu ci parce que ñu bëri yaakaaroon na làmb dee na ñu bëri yaakaaroon na tey ji làmb li génn nii luñ génn gis nañ sponsor yi ñu bëri ñu ngi ñëwaat bu baax a baax promoteur ñu ngi ñëw tëgg bu baax mbëri ñi ngi gën a amélioré ñi ngi yéeg am na ñuy génn nag waaw mais ñi yéeg ñu ëpp sax booy seet ndaw ñu yéeg ñi fekk ci grand yi ñoo ëpp kon dañuy jàpp ne kon mu ngi ci voie bu baax daal. tey combat yi taxaw retour Albourakh tey noo ko gisee ci làmb. loolu c'est normal ñoom mënuñ bàyyi làmb parce que tey jii nii dañoo bokk ci làmb Albourakh Pape Abdou Fall ñoom Père Gasson ñaan ko yàlla ko di ko ñaan yàlla yëkkati ko wér ko xam nga ñun ñëpp mënuñoo génn ci làmb ndax dañoo bokk ci làmb di ñaanal suñu papa suñu Modou ñaan ak yàlla ko yàlla xaaral jàmm. am na solo mais tey dafa am ñaari combat yoo xam ne dama bëgg ñu taxaw ci muy entre Reug-Reug ak Boy Niang Reug-Reug ak Ama Baldé tey ñoom ñaar ku ci nekk jóge ci défaite jóge ci gox bu nga xamante ne bii làmb da leen di bàyyi xel ñu jël ndaanaan bu nga xamante ne mi ngi bàyyi ko ci caaro yi ba pare jóge ci ay dynamique de victoire muy Reug-Reug. yokk ci da nga ci yokk benn wër daal leen ñoom ñaar. benn mbër daan leen waaw muy Modou Lo. muy Modou Lo roi des arènes waaw làmb la xam nga làmb moom mooy li ñuy wax rek xam nga day andiwaat waxu Boy Niang bi ñoom ñaar ñoo bokk ay adversaire kon bu dafa war a rafet warta ñaaw day bëri kenn day bëri jox keneen bëri jox ko te des fois làmb lu mënta ñàkk parce que génération lay dool duñ bëri ginandoo rek day bokk adversaire fa la force loolu sant yàlla la parce que gis nga fi mbër yoo xam dañuy déclencher ndoor kenn dem bàyyi moroom mais comme yàlla dogal na ne Pikine gi li muy rëy ku ne mi ngi xaaj di jël sa yoon kon dañu jàpp ne dañoo ko wërsëg rek waaw loolu tax dañuy ñaan mu rafet mais làmb yu neex ñun ñaan ñëpp. adversaire bi ñu jël muy Reug-Reug. waaw non am na qualité yu garaaw xam nga Reug-Reug moom daa nekk ndaanaan li mu nekk def si simple dafa doy waar moo tax faw ñu bàyyi ko xel. déggoon naa si njëlbeenu wax ji ñu Boy Niang di wax ne du ko jël laa ne loolu dañ doon naxe ba ma ko déggee dama ne loolu naxe la rek mënuñu woon a ñàkk a jël parce que da ngay seet ne tey ji nii bu jël Reug Reug kan lay jëli ji dem na ba naan est-ce que du ma jëlaat sax Lac de Guiers mais xam nga loolu ñorul parce que xam nga tey ji nii day dawaat coow mu den jëliwaat Gris Bordeaux te Gris Bordeaux nekkaat si digganteem ak Ama kooku beneen Thiès lay doon kon loolu il faut mu dem jëli Reug Reug te làmb fi ñu ne sport bu boole war a tàggale benn 5 minutes 10 minutes moo dox seen diggante rek waaw bilaahi waaw bu jeexee rek après ku ne dox sa dox ku nekk jël sa li nga ci war a am teral say njaboot say waajur ku ci war a jël jëriñu ci foofu la làmb toll mais buñ ko defarul buñ ko yàq. mu jógee ci defet jël Reug Reug li nekk ci moom ci ay xeetu kele tey combat bi am na ñenn ñu ne est-ce que nekkul risque ci Boy Niang. allah la de ku la wax loolu. waaw am na xam nga ko da nga yor sa qualité. da nga yor sa qualité xam nga combat boobu noonu booy seet su ma ci xuus lool. ndax su ma ci xuus damay faral. man waa Caaroy la loolay problème bi xam nga daanaka maa ngi moom dañoo bokk fi ñu naane mbaa ma jiitu ko fa. Reug Reug damaa génn si ndaa la damaa naan jóge fu moom mu ñëw naan kon man xam nga daanaka waaw loolay problème bi kon dañ koy ñaanal rek waaw moom moo xam li mu bëgg yàlla ko yàlla defal yàlla ko yàlla may ndam ñaari combat yi waaw mais ñoo bokk caaray ñun ñoo bokk caaray loolu moom mënu ma ci wax leneen loolu noonu leneen li ci des moom mooy combat yu métti la moom tamit dama ko siy ñaax bu ma ko si ñaan dem pare combat am ak Boy Niang moo ci gën a danger si combat bi waaw parce que bokkuñu xam nga ki muy bëril dafa nekk tacticien boo xam te ne gis naa ko nag ñaari combat yi mu jàll nii muy digganteem ak Balla Gaye ak digganteem ak Modou Lo mu ñëw samp jaaga bàyyi mëyinam carrément waaw loolu moom gis naa ko ci waaw loolu dafa bàyyi mëyinam dem ñëw samp jaaga te du yoon non comme moom ni mu doon def xam moom day dam yi làmbam dam yi la ci la jeexal ay moromam mais da ngay gis ne combat yi mu génn dafa ñëw mook Balla Gaye samp jaay ba Balla Gaye di muy jël tànkam est-ce que yaakaaru ko woon voilà léegi nag bon bu dem duggaatee ci Modou Lo ñëw samp jaaga ba Modou attiré ko dugal ko ci biiram li mu waroon def Modou Lo def ko kooku mi ngi changé mën na bëreem kon nag bokk na ci Reug Reug combat bu gën a danger ci combat yi. dina xalaat ni ñaar yi di ko ci perte la woon troisième bi du ko. ah
nekk na làmb ju garaaw ci côté rëg-rëg li tax may wax loolu moom mooy ki muy bëreel la bu nekkee dafa andi may nam forum dëgg pour rëg-rëg jàpp ko dina xaw jafe ba pare rëg-rëg bu nekkee moom day bëri ñaari tànk yi mais lu ci ëpp day teg 2 pieds mais lu ci ëpp lu muy teg mais pied gauche la ba pare kee moo waaw mais nag booy seet digganteem ak kii nii Boy Niang bu tegee gauche Boy Niang ku ne xam ne relance bi dafa gudd te benn loxo lay xeexee léegi la touché te doo ko touché boo màmmee si kawam boo dàqee dawee màmm ko bu jóyloog yow mën na laa yegg fu sëri te loolu mën na fa am loolu ay problème bi su nekkee pied droit lay teg kam ñëw bëri seeg Boy Niang ñi tegoo mu bëri droit da leen duma ñëpp da leen duma waaw Reug Reug bu tegee pied droit xeex bu métti lay doon ci moom te gëwuma ko sax mu teg ko bu tegee pied su ma gauche ko doon teg boog su ma ko doon yeb du ma ko yeb pour mu teg droite dama koy teg mu teg gauche fexe num gaa yegg si Boy Niang bu tegee gauche mën na am sens ci combat bi bu baax ci kaw mu bañ a nekk di waaw dajale làmb ji da làmb dajale moom tey lan moo koy xaar ci combat bi moom Reug Reug parce que tey yàgg na bëgg dugg ci loo boobu noonu jël na fa kenn ku nga xam tamit daanaka la muy Boy Niang non loolu lu ko ci xaar mooy li ma wax léegi déggoo ma ne la moom moo gën a danger xam nga tey jii nii Boy Niang il faut mu rectifier ne dafa jóge ci erreur waaye Reug Reug moo cay gën a danger bu nekkee digganteem ak Ama moo gën a yomb ko fuuf digganteem ak Boy Niang waaw moo gën a yomb parce que kii attaquant la pour ñu teel a jàppante day yomb waaye bu nekkee kii nii Boy Niang nekk na mbër moo xam te ne day bëri dam yeeg yow balaa ngaa yegg si moom ba jàppante ak moom te yow sa bëri nekk sa for ba pare su dee xeex bi bu dee sa xeex sa for la sax yéen ñaar taay yemu te ki ngay bëri daanaka benn loxo lay xeexee te distance lay xeex yow. dama dégg ñenn ci staff Boy Niang ñu ne xam nañ faayu Reug Reug ndax tey li muy bëri di ko may yëpp xam nañ ko ñoom te ñu ngi koy doon togg di ko xaar yàlla boole na ak ñoom pour ñu war a bëri xam nañ fayam te dañu ko exploité ci lu gaaw. waaw bataille psychologique dafa am ci làmb actuellement la commencé na bataille psychologique la te ku ne xam na ne Boy Niang dafa am staff bu doy waar. waaw staff bu doy waar boo xam ne tey jii chaque jour dañu lay jéem a dugal seen pièce. waaw loolu lay problème bi. waaw chaque jour dañu lay dugal si pièce bi. chaque jour léegi nag problème bi moom mooy. waa caaro yi ñun sax waa caaro yi li ñu war a toggaat moom mooy xam waa ji fu mu war a jaar gan gi. ndax tey dina yomb mu dugg Pikine jël Ama Baldé bëgg ko daan jël Boy Niang bëgg ko daan ak ñoom ci lu ñu jógee. non du yomb mais nag fi ma la waxoon si combat bu kii bi rek Quench ak kii bi ñoo ci nekk dafa am foofu bu fa tollee yéen ñaar làmb moo leen boole fala force ngeen jëflante. te foofu la laamu tool soo déggee may la fekkante nañ te daanaka mbëri mag yi ñu ngi seppeeku benn par benn di wàcc di bàyyi kon ñoom ñooñu génération fala force ñu laale seen biir su ma déggee yenn mbëri ñu naan du bëri ki non day bëri ji fala force la parce que dañoo bokk ay adversaire luur yi ci kaw bëreetul te ñoom ñooñu amul kenn ku ci populaire ñoom dañoo populaire ñoom ñëpp ku ci dugg stade day neex ku ci fecc day neex xam nga ne imagine Boy Niang Reug Reug di yëngal fee Boy Niang di yëngal fee boobu ban loolay problème bi loolay ci ban kii moom na mbay ngoy rek mu toj stade bi moo nga mu tojee moom mbay ngoy rek kaw daanaka day toj stade bi léegi Boy Niang fee boo fa demee daanaka waaw moom géwél la bu dégg te géwél bu dégg lu bëriwul sax loolu ca garaaw yéeme na de waaw moo tax làmb ju neex la daal tey Ama Baldé Boy Niang ñu ngi jëm ci beneen combat te ñoom ñaar loo leen di wax ak li nga xam te ni moo commencé jóg ci biir Pikine moo tax wax naa la ko sa njëlbeen naa la ñi bokk teen ñooy laa sooy goj yàlla moo boole seen wërsëg ñoom mënuñ ci dara Baboy Pikine la nekkoon ba Eumeu Sène Pikine la nekk Tyson fa la nekk du Pikine pourtant ñoom dañ doon bëri seen bëri mais mosuñ bëri seen bi te koy da ngay naru yóbbu sa kër yooyu nañ ko bàyyi léegi nag jamono ji yàqu na yàqu goo xam te ne tey ji da ngay gis benn tijaan bu nekk fa Quench nekk fa Siteu nekk fa kenn nekk fa ku ne di fëgg yóbbu sa kër am ñoo xam te ne dañuy wax rek pour lu ñu yóbbu seen kër ñoom dañuy wax pour lu ñu yóbbu seen kër nañu boole booy ñu def leen benn pas ñuy détaché booy loolu du yoon koñ li koy may doole mooy ngeen doon benn
àdduna du neex ba Ama ak kii bëri man ci li ma yaakaar bokk. loolu sax mooy lu si tëri àdduna nag tëri boo xam ne seytaane mun na koo rax ba ñoom ñaar ñu bëri mais gëw ma ko man bokk gëw ma ko bokk comme ñoom ñaar gëw ma ne kon tey àdduna mën na neex ba ñoom ñaar ñu bëri seen biir kon gëw ma ko daal. yaakaaruma ko waaw. yaakaaroon làmb dina dox ba tollu foofu de. gëw ma ko kon li koy rafetal moom mooy tey jii nii ñoom ñu mag ñi xam naa ne sax pour mu am day jafe fi mu ne nii waaw parce que fi ñu nekk toll si làmb ñoom ñaar li fi jaar si làmb dafa bëri trop quoi moom moo tax. loolu tax léegi tey nu mu tuddati kii nu mu tuddati waay Ama Baldé wala boog comme li nga wax sànq ni kat loolu moo war a indi jàmm tey loolu ñoo ciy xaar wala ñoo jàpp ne ñoo ko war a dox pour jàmm ñëw. non benn ñoom mbëri ñoom ñoo ci priorité fi mu ne nii ndax imaginer tey jii nii rek Boy Niang am combat war a bëri ak Reug Reug kii nii Ama Baldé dem ci entraînement gars yi filmé ko muy contact ak moom loolu leen la soudage boobu noonu mooy doon wóor noonu leen bu doon boole Eumeu Sène am combat Ama Baldé jógee foofu dem contact la ji ko loolu mooy def maanaam loolu mooy boole seen i supporters. am na ku moom bu ñu dajaloo ñoom ñett vidéo yi di bëri si kanam nit ñi rek léegi tey ñu fàtte yéen ci tey. mënut a ñàkk loolu mënut a fara force lay dañ parce que tey jii boo demee ba xëtali ko noonu parce que da ngeen a sori moo tax waaye bu nekkee sax ñu ngi leen di gis mais te loolu mënut a ñàkk si làmb parce que rivalité moom daanaka mënut a ñàkk waaye boo demee tey rivalité da ngeen di seeg a jóg ku nekk di yóotu soog a yóotu million waaye boo demee ku nekk di ngi laal lu bëri saa yi mënatoo iñaane nit ki ba du mu am li mu war a am boo mënta nekk ñoom ñaar daal ñoom ñi nga xam ñoom ñi nga xam ne ñooy priorité commencé ko si Eumeu Sène di seen mag na leen attiré ñoom ñëpp ñu xëcc xam naa dina jafe nag waaye tey jii buñ gisoon Ama Baldé ak Boy Niang di contact bu métti ñu def ko si mu wër réseaux sociaux yi kon benn seytaan dox seen diggante xëcc seen diggante waaw mais nag loolu yàlla bu am ba suñ combat yi jàll ak moom pare ñoom ñu féewaloo quoi. non ñoom nañ kii nag non du jaxasoo sax jaxasoo yi nañ kii nii mais daal nañ def noonu ba rëg-rëg waaw. bëri ñoom bu bari rek. mais am na ku ma dégg ci information mu ne Albourakh mi ngi dox combat Ama Baldé ak Boy Niang loolu yow loo ko déggee. loolu moom wax dëgg mooy li ma wax léegi rek loolu moom bul ne amut te bul ne tamit du am. walla moom luñ ci wax rek. waaw bul ne tamit du am parce que tey jii nii bokkuñ tey ak bàyyi te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. loolooy problème bi te xaalis say doxul jàmm te seytaane la loolooy problème bi bu nekkee Albourakh day def loolu jeex doy waar de. loolu war na mën a nekk wala. mënuma ci sori de wax dëgg yàlla ndax bu nekkoon sama côté du ma ko nangu. dëgg yàlla su nekkoon sama écurie la. du ma nangu loolu sax muy jib kaw. waaw comme nag écurie beel du maanaam Pikine la te koñ la. dëkk la ñu dëkkandoo dafa fort. waaw mu yëkk duñ ci sori daal wax dëgg yàlla. balaa may tàggatoo ana Yelmin bi. borom jonwaar borom dëkk bi. mu ngi États-Unis mu ngi waajal. jël la combat de. waaw mais c'est normal. waaw. diggante mag Modou Lo le roi des arènes. non loolu du dara. waaw loolu tus. gis nga Modou Lo sorti yi mu def. waaw gis naa ko si tànn naa ko mais loolu bataille psychologique la rek ñun xam nañ Modou. ñun xam nañ ko bu baax a baax. xam ngeen Modou bu baax. est-ce que njort nga ne Siteu mën na dara ci Modou Lo. waaw ñi koy wax bëri na nag. ñi wax loolu bëri na trop mais dañoo desee xam suñu yàlla mbir mi daal. waaw. dañ ko desee xam parce que booy seet sorte yi ñu mujj def nii ñoom ku leen waxoon ne dañ ci def noonu. waaw gis nañ loolu. waaw dama ne Papa Sow. day bëreeg Siteu Modou Lo andi ko. gis nga niñ ko def. te boobu waa ji moom moo ko teg daanaka bu mënoon jël ngeemal da koy jël jour boobu noonu. loolu la ko àndaale esaat. loolu la ko àndaale esaat laa. nga xam ne waaw voilà da ko ñëw àndaale esaat. dina baax si yéen su booba. non boobu laa bëgg. waaw day gën a neex loolu way neexal làmb ji de. waaw parce que dégg naa ko mu ne du ko yërëm. waaw kon du ko yërëm nag loolu loo tax ma ne ko na ko àndaale esaat. bu ko indee ndax dina xaj ci yéen. non yow tamit yow dara dañuy jaaxal. jara jaaxaluñu. wallaay jara jaaxaluñu. loolu mu leen jaaxal. ni mbër yi toll daal toll nañ ko. yàlla macha allah gudd nañ yàlla def na macha allah waaw. dañuy yokk cër rek doolu ñeex. waaw. mais daanaan mu mel ni Modou Lo gis nga li mu fi def kenn du ko waxaat kenn du ko natablewaat Siteu jël ko tey naka la ko war a préparer ak naka la war a dolliwaat pour mun a am ndam ci kaw Modou Lo su ko bëggee. entraînement yi mu jëlee ci gëstu la dëgër lay continuer rek. waaw
kese leneen di des ñun la. yéen la yéen technicien waaw yéen poste courant bi ñun daal la leneen li des. moom daal mun naa ko yéen a xam koy modèle daal. ñun daal daal li des. ñun la. waaw. comment am nga ci yaakaar yow. non loolu wax ji yàqu la moom lan bala mooy am nga si yaakaar. mais xam nga tamit non des fois mbër di nga nekk ak moom mu jël avance nga xam ni combat bi bu ci génne yàlla rek moo ñëw. non xam nga mooy ñàkk xam sa mbër. ñàkk xam sa mbër ci la ba muy nekk booy ba ni muy nekk grand ni mu nekkee mag. ñu teete ko xam li nekk si moom dëgg-dëgg te xam ne lu bëri feeñagul si moom. coow li liy bëri trop bëri na si la dégg naa ay journalistes ñu taxaw di wax ne Siteu dafa jël Papa Sow kii nii Modou Lo mais warul bëri ak moom mais pour lan warul bëri. am na ñu ne làmb boole ko mais loolu mooy làmb boole gu ñu ku bëri ak Lac de Guiers ñaata la kii bëri ak Lac de Guiers. Modou Lo 2 fois. da ko mos a daan wala gàng. waaw mais lim bëri ak Papa Sow kii. am na victoire nag moom par décision arbitre. loolu nag la bëri ak moom. loolu dong la am ci moom Papa Sow bëri na ak moom actuellement ñoom ñooy ànd ñoo bokk bi daanaka benn écrit fi mu ne nii si te bëriwul ak moom lu mu ko def ay adversaire lañ moom moo leen boole. daa am foo xam te ne tey jii nii gis nga jamono ji fi làmb toll il faut ñu comprendre lenn dafa am mbër ñoo xam te ne dañuy mottali am ñoo xam te ne seen popularité mooy tax ñu yegg fa ñu yem am ñoo xam te ne bëre bi ñu yor moo tax ñu yegg foofu noonu. léegi nag làmb ji am na combat am ndey combat am du dox dafa doy waar même buñ joxee xoolee combat nga ne combat war a taxaw pourquoi war a taxaw lan moo tax war a taxaw dañu war a bëri li si te dugal si làmb ban mbër mag moo ko dugal fi mu nii non dama ne nag kan moo ko dugal fi mu nii léegi ñun jooyatuñ loolu de comme li gars yi di wax nii non jooyatuñ ko bu njëkk dañ doon wax naan li gars yi dugal la ñuy dugal waaye li ñuy dugal kan moo ko dugal la ñuy wax léegi nag comme loolu la ñuy wër ñun la sponsor yi wër ñun ku ñu bëgg ku ñu neex la ñuy bëri jeex na mooy loolu. Siteu yaa ko yar xam nga li nekk si moom xam nga qualité yi nekk ci moom ndaanaan la bërëkat la waaye Modou Lo tamit xam nga ko macha allah ñoom ñaa ko dàq bëri. Siteu moo ko dàq bëri. Siteu moo ko dàq bëri. Siteu moo dàq bëri Modou Lo. waaw. Papa Sow sax Tidiane Faye. yaa ngi tiit de. demee nii non ci li ma dégg. dama ko xam moo tax dama xam ne li feeñ bi moom bëreegul. Siteu moo dàq bëri Modou Lo te Modou Lo lépp feeñ na si moom. lépp feeñ na si moom. lan moo des si moom lu mu feeñal lu bees. lan waaw. li mu feeñal lu bees kay ñëw na fi sax indi nu mu tuddee sax lii indi kii rek ngemb lu nga xam ne moom lay contacté. dafa ñëw andi non loolu ngeen wax du nga contacté ngemb boobu de non moom ku lay wax loolu. xam nga loolu tey jii nii loolu moom lu ko dal la xam nga tey jii nii il faut ñu comprendre benn affaire. Tidiane bu ñëwee li ko dal mooy li ko neex maanaam li dal xelam lay ji andi instant. noonu la demee Modou Lo benn solo war a am léegi moom mooy que lii laay bëree ji. loolu lay problème bi. mais kon yow nga ne Siteu moo dàq bëri Modou Lo. moo ko dàq bëri fuuf. fuuf nag du ma ci yegg ci ku dàq bëri rek dama moo ko dàq bëri fuuf. kon Siteu kon daa wane lu Modou Lo wanewul. non du mën a wane gi dama ne da ko waneegul xam nga tey jii nii kee yegg na au sommet. ñun dañuy soog a yegg au sommet. dañoo li ñu dese dafa bëri te daanaka Siteu kii nii. Modou lu ko desee bëreetul. kon loolu tax may la foofu laa ko teg nag du dara kese. comment ki doo ci doole. ci ban côté. léegi boo demee si statistique yi ñu laaj la diggante njool ak ndaama. waaw loolu mooy problème bi loolu foofu rek laay wax yem. foofu laa koy dagg. kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaw sant yàlla rek ñaanal ñëpp jàmm. waaw liñ fi wax nag du dara àdduna moom ku gën a jege gën a yey. wax dëgg yàlla loolu Modou suma xarit la. mais tey jii dafay jege dafay bëri daanaka doom la si man. ndax fu ma fekk papa la may wax. kon nag ragal fit day xañu wërsëg lu jub nag suñ borom la lu dëng ñun la. waaw jaam ak pexe nag yàlla ak dogalam. kenn duñu jàppee ci yenn bagage yi mais ñun pour nga xam ne naturellement nii lañ def. am na yu détails yoo xam te ne bokkuñu si dugguñu si mais làmb la bu defarul du tàggale. waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek. waaw nuyu ma sama benn boy Kalidou doomu nday taalibe kii doomu nday sëñ Fallou Seck borom Tafsir Touba Xeere. waaw dina ko dégg incha allah sama rakk la sama doom nday jeex Kalidou maa ngi lay ziar bu baax a baax. doomu nday sëñ Fallou Seck war nañ gise ma ak yow ah. borom jas déggante ak moom mu jox la ci jasneer. loolu lay wax ji yow da nga ma jox numéro sa après ñu déggante. dama war a laal si kii bi yaa ma gën a xam. julli gi nii. yaa tamit. waaw cëm. jox na 5 tonnes benn jasneer si mètre. mais dama lay wax 5 tonnes mel. mais kooku kañ la ñëw. 5 tonnes ndox mi fii. man dafa génnoon sax. dafa génnoon léegi nag kon.
sëñ Fallou Seck yow fan foo ñu gisee si Jasneer yi waaw incha allah yàlla def jàmm. am na solo kon am mbégte kontaante bu baax a baax Adama pour ñu doon suivre ci ETDR Média tey ki ñu seet si woon mooy Tidiane Faye le professeur de Lansar dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne bi mooy Siteu waaye diggante Ama Baldé ak Boy Niang waaye diggante Boy Niang ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug dégg nga lépp lu nga xamante ne bi wax na ko ci muy lépp lu nga xamante ne bi wax nañ ko ci rek làmb la muy kenn ku nga xamante ne ci biir làmb su waxee rek dañ koy bàyyi xel di ko jaajëfal di ko kontaane ci li nga xamante ne mooy ci disponibilité bi nga xam am na ko waaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp di lañ jox rendez-vous ci beneen programme di wax suma booy bi Serigne maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax waaye Kalidou doomu ndeyu sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra maa ngi koy bëggee bu baax a baax di wax Adama jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuuti askan sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi